da gis naa fi ay journalistes yu ñeme yàlla génne ay PV faux PV ak seen faux gendarme boobu ñu dàq ci gendarmerie seen collaborateur capitaine Touré defal seen i affaire pour sauver benn nit yow bu dee am nga PV ba di ko lire ci mbedd mi yëpp daan dossier bi classé na ba benn waa ju doon wër télé yëpp daan dossier bi classé na lay wax classé na complot bi classé na nu mu classé ñoom xam ne ci dossier bi ñoom am enseignant buy wër télé yi naan dossier bi complot bi classé na moom dafa gis PV bi dafa gis dossier bi ñuy defal seen faux PV mais léegi pourquoi kon bu ñu amee vrai PV bi ñuy bind juge intérimaire bi di ko laaj dossier bi est-ce que xel nangu na loolu la nga yore yow di ko laaj da nga yore sa jaaro bi di ko laaj waaw ah wala avec nga dof yore jaaro bi daan jox leen ma jaaro bi c'est que yorewuñu dossier dañu bëggoon toj boobu dañu rek naan woy du ñëpp xam ne affaire bi complot la PV bi am ñaari sam na ñaari journaliste collègue yoo xam ne loolu bu dossier liggéey tous les jours kii ci émission am kii ci site internet am ci la ñu xëy ci la ñu gont pour toj boobu danañu bëgg créer ay cousine Adji Sarr ay tante Adji Sarr ay déjà Adji Sarr xamul fenn ñu naan kii daan moom kay xale bu yàq la woon xale bu taxawaa la woon pour yàq deram xale bu jigéen bi xale bi du xale du di ko baax kii jarul sax wax pour yàq deram am na fi doon Adji Sarr bi waxee mu ne man ñooñu xaw ma leen li Adji Sarr temps yi gis nga bi waxee nii xam nga ne kii mu ngi en pleine possession de ses moyens du nuruwul ko sonn macha allah yaa ngi gis mu ngi jekk du ko traumatisé comme di ko waxee woon du ji comme dof boobu Babacar Touré di wër di nar rek di kàcc rek xaw ma kéwalu xaw ma kéll naan xale bi dafa dekkoon ci avocat man ba su dëkk sama kër ba su fa fanaan ba su fa yendu yëral waay yëral xam nañu jotali yëral